ku ci soxla rek mën nga ca fekk lu la doy waaye dama gëm ni ñun en tant que njaboot suñu iqra bokkul ak bi ju indi ndax baatu iqra kenn du ko jàppee langue ba mu jeex yéene la bu borom bi yéene jaam yi kon nag bu ñu déggee loolu ñun suñu iqra bokkul ak yi ñuy dégg ñun suñu iqra moo ngi nii toog ñun ñi yàlla dajale ci ëtt gii xawma keneen feneen waaye ñun laa wax ku ci bëgg jëriñoo tey jëriñoo ëllëg ba egg ci kanamu borom bi ku ko toppul sànku ku ko dégluwul sànku loolu lu ñu gëm la te lu ñu dund la te lu ñu teg suñu bët la kon nag duñu guddal dañu yemale foofu kàddu gi ndax si dafa am lu ñu gëm boo ñëwoon ba fii it waxoo liñ la teg bët doy nañu dund àdduna ak àllaaxira kon nag ñu yemale foofu kàddu gi te bàyyi la nga jox ñu li ñuy jëriñ incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah